asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waa Sénégal ñu ngi nuyu di leen siyaar tey nag ñu war a waxtaan ci njàpp waaye balaa loolu ñu lay wax ni su fekkee abonné gu ci seen bi nga abonné te bës cloche de notification bi ngir soqali ngir nga mën a jot yeneen vidéo ñu dugal insha allah njàpp lañu war a wax ci liñ ca xam njàpp farata ak sunna farata ak sunna bi passé ñoo ngi doon wax ci sangu set tey njàpp lañuy wax njàpp nag am na juróom-ñeenti farata waaw am na juróom-ñeenti farata waaye am na juróom-ñeenti sunna mooy huit farata 8 sunna farata ak 8 sunna ñu ñëw ci farata yi farata bu ci njëkk mooy yéene bu néew la waaye yéene fépp la ñu ci jaamu yàlla yépp la ñu waaye farata lañ koy def yéene ñaareel bi mooy raxas sa kanam raxas sa xar kanam laa bëgg a wax boobu farata bu ñetteel bi mooy raxas sa loxo bu ci conc yi boobu farata la raxas fii ba fii ba ñëw ba fii boobu farata la ñeenteel bi xalil say baaraamu loxo nag pour di déggul wolof ni man mooy nii am na ñuy sangu ñuy raxas seeni loxo def lii mais xalil wallaay ndeysaan mooy def nii yaatal ko ndox bi mën a dugg fii voilà ruq-ruqaan yépp mën a tooy xalil say baaraamu loxo lu am solo la juróomeel bi masaa sa bopp voilà masaa sa bopp tàmbale ko fii nag ba fii muy ci front bi ba ci li tubaab bi wax ñukk laa ñukk wallaay wax na dëgg laa ñukk sixièmement bi muy juróom benn bi muy raxas say tànk boobu farata la juróom ñaareel bi mooy ragg gisoon nga ko ci sangu set ga waaye boobu it ma la ko doon wax ni ci mooy en français bien se frotter bomb laa bëgg a wax bomb boobu juróom ñaareel boobu farata juróom ñetteel bi muy gaaw dafa war a gaaw loolu mooy farata yi muy 8 farata ñu ñëw ci sunna yi bu ci njëkk sunna yi njàpp bu ci njëkk mooy raxas sa loxo bu ci tukk jara yi mooy lii la ñuy wax poignée ci français poignée laa bëgg a wax raxas sa loxo yi bu ci poignée bi tàmbale fii yépp sunna la ñaareel bi mooy galax ndiku raxas sa loxo jusqu'au poignet yooyu xam nga gisoon nga ko ci sangu set sa sunna la woon foofu sunna la woon fii sunna la ñaareel bi galax ndiku boobu sunna la gisoon nga ko ci sangu set gi raxas sa gémmiñ mooy galax ndiku saraxandiku waxoon naa la ko mooy jël ndox mi dugal ko sa bakkan
boobu sunna la. fiiru boobu nag gisuñ ko mooy ci sangu set, mais fii ci njàpp maanaam sunna la mooy fiiru dugal génnewaat ndox mi, boobu sunna la. raxas say nopp gisoon nañ ko fee, boobu laa bëgg a wax sunna la. tooyal sa loxo balaa ngay raxas nopp yi loolu sunna la. jël ndox mi balaa ngaa raxas say nopp, voilà dangay gis koo xam ne balaa day def ndox mi ci kii am te kat ndox bi day tuuruwaat, mais noonu lay defee massa noppam bi, noonu ngay tooyalee avant ngay massa, boobu sunna la. ñu bàyyi ci xel massa sa bopp massa sa bopp bul gaaw, bul gaaw. bi ma lay wax para tey dama ne la tàmbalee ci front bi ba ci nit bi, ma waxaat la massa sa bopp, waaye bul gaaw. bii xam nga lan la, du nuque vers le front, de la nuque vers le front, muy delloo bi xam nga nii nga defoon, waaye danga koy delloo bi nag sunna la. juróom ñetteel bi muy toftale farata yi, loolu sunna la. ñu bàyyi ci xel ñu bàyyi ci xel, wallaay ñu bàyyi ci xel wallaay su ko defee nag dañuy wax ni sooy jàpp mën nga yéene waale julli, ci ne dama bëgg julli waale waaw. su ko defee nag bi ngay jàpp encore chaque jour di ko tofta di jël di tàmbalee ci droite waaw lu am solo la, dañ ko cee sopp tàmbalee droite lu ñu sopp